ma ci ñëk wax moy loolé sant suñu borom li nga xamni si wan na ma yoon bu ma mëna and wa ngir ngay ngay kon loolu la koy la lay sant bu baax baax sant ko yi ci fekke bi mu ko fekke lu ñun ñëpp wa faas dara jot leen ñu ne dara jot ñu ay footballeur ñu tamit ñu ay footballeur kon vraiment bisu tay bi daf ma faté 2010 daf ma ko fatali ndax 2010 dama ñëw premier jour ma gagné deuxième ma footé aussi ma passé waat ak ñabe gagné ko ma passé waat ak faas fekk ma jogé won ngay ngay deux soir ngay ngay anda ko ñom final vraiment kon non ak sant la ma ngi sant ñëpp di gëlem wa ngay ngay di leen wax ni déssalo fi ma dara ndax lepp li leen wa def nañ ko vraiment li ma war lo won ak jogé jëm na ci suñu borom may nañ am kon alhamdullah rabbil alamin sant la ya ñu leen wax na na jori ñi ngi dem ñu leen ci yalla ko leen confirmer ñen tay waaw waaw ndax depuis avant nawetta avant compétition bi di commencer l'année je vais partir avec une équipe et je vais vous ramener la coupe ngir na rek lolu sant yalla merci merci ay dama ci sant ay kaddu bekte la rek l'équipe de ngay ngay di wone ni ngay ngay équipe bu mag la li tubaab naan une grande équipe non plus jamais mais mobilisation active par l'équipe de nous comme c'est l'équipe donc fidèle c'est là et jour on a une équipe de magla muy dirigeant muy supporter muy mag ci keur ben ba l'équipe ben la on am na ni yalla on lay fay de mon la yalla fay na ma sha Allah mas content na yalla ni ndop ci di ba ngay ngay yeb wa salam merci beaucoup santat yalla avant tout del soir de santat yalla avant tout da yaakar na dañ don ñant may non kon dañ kay sant bala ñuy def dara comme niñ ko waxe won di gëreum suñu population yépp di gëreum wa dëkk bi yépp vraiment gis nañu ku ci nekk ak li nga xamanteni mo nga dacc marché vraiment kën tessul kon nak ñun ñi nga xamanteni ñoo neew ci terrain bi ñoom ñoonu doole ñoonu fitel ba li rek lañu mënon def tay pour ñoom ñu gis seen bokk ci affaire kon content nañu jëlal coupe bi di leen ko délo ñoom wa dëkk bi yépp sur xalé ndaw yi nak xalé tout tang yi nga xamanteni ñewul woon aussi timit ñoo ngi leen di gëreum di leen sant vraiment ñoom ñëpp japp nañ ci ñu ngi sant suñu staff ñi ngi sant ñëpp diko commencé ci capitaine gaay ba ci ki gëna président ASC bi ñepp ñu ngi leen sant di leen gëreum vraiment content nañu lool rek lañu mëna wax content nañu rek waaw yalla yalla def nak coupe bi mu jignu quoi waaw di encourager wa face aussi timide ils ne sont pas démérités vraiment ok merci.